Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ziar waat ñu leen jàmm ci Gassa TV tey la samedi 19 avril 2027 ñëw ci xibaar yéenekaay dañ koy door rek l'observateur bi ñëw di wax ci mbiru Moustapha Ndiaye importateur ceeb bi nga xam ne dafa rëcc ci ñii di waa loxo yi dikk des investigations criminelles ñu ne nag ci ceeb boo xam ne waroon na ko livré mu ne nag ki nga xamante ni ci rek mooy Aliou Sow di nekk garde à vue jamono ji te mu yoroon lu jëm ci wàllum ministre du développement communautaire mu ne nag moo ko commandé woon ceeb bi ñu ne nag li mu waroon a livré rek waroon naa toll ci juróom benn fukki junni tonne ak juróom loolu la waroon livré ñu ne nag fanweeri junni yi rek la mujjee joxe ñu ne daal démb bu ñu koy diglu nag moom dane ki nga xamante ne si daal mooy Aliou Sow moo ko commandé woon loolu daal la ko waa dig doon ñu ne daal moom ki nga xam ne mooy Moustapha Ndiaye mi ne rëcc na ci ñi waaye loxoy dikk waaye dina dellusiwaat. Libération yéen kay mu ñëw di wax ci doon lancé das des ministres de la femme du développement industriel Bamba Amar Omar Ngala Faye ñoom ñëpp retour de parquet lañ amee lii daal la ko Libération xamle. voilà le quotidien moom dafa ñëw di xam ne daal affaire Covid bi saako yu bëree dafa réer procureur yi la bëgg ñu leeral ko mu ne daal l'excédent du ministre du développement communautaire moom nag liñ koy toppee rek mooy 2 milliards yoo xamante ni si daal da ko war a fay 2 milliards yooyu dana mërët kenn gisu ko di daal le quotidien xam ne dañ koy jeexale ak source mu ñëw di wax ne plus de 6 milliards yoo xamante ne ñii di waa douane nañ koo saisir ñu ne daal benn étudiant jàpp nañ ko ci ñu ne daal ñi nga xamante ni si daal ñooy lutte contre faux monnaie ñoom nag def nañ liggéey bu am solo mooy douane 6 milliards la ñu saisir ci ñoo xamante ni si daal nee nañ benn étudiant ma nga ca biir mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal dañu ci yeneen xibaar ci Gassa TV ñu leen ñaa ngeen abonné partager tey sem suñuy vidéo asalaamaaleykum